asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit ji mbokk taalibe yi seen mbokk sëñ Fallou Seck moo ñëw waxtaanaat ak yéen ci jàngatum xasida yi jàngat mi doon def jëm ko ci xasida yi di leeral ay xóot-xóotam doon laaj nag laaj bi doon laaj taxul ñoo jóg ñu doon ko laltaayal mooy njàngum xasida ci yoonu murit lan moo ko wuutale ak wàllu musique occidentale mooy way tubaab yi ak musique orientale ak way yi nga xam ne way naar yi nga xam ne penku la nga xam day ànd ak ay riiti loolu nag suñ ci bëggee waxtaan dañuy laaj suñu bopp ay laaj yu bari lan mooy njàngum xasida maanaam ci yoonu murit njàngum xasida moom ci murit di ko jëfandikoo fan la jóge ak kañ lañ ko tàmbali dañu laaj boo xam ne njàngum xasida moom murit ci jàng ñaata xaaj la am xaaj yooyu nag mooy suñu gis-gisu bopp suñu gëstu bopp lañ ko indee dajale ko def ko ay xaaj li topp mooy lan moom wutale njàngum xasida ak musique occidentale ak it lan moo wutale njàngum xasida ak musique orientale beneen bi nag ci mujj mooy ñu ubbi ak ngaadéew mooy yoonu yaatu jëm laaj suñu bopp njàngum xasida ci yoonu murit ak fi jamono toll moom fan la jëm kon buñ bëggee tontu bu njëkk bi ci laa géem a xam njàngum xasida fan la tàmbalee ñu ma ko waxoon baatu xasida mooy a shi'r muy way muy an nazm baat la boo xam ne wala njàng la moo xam ne ci arab yi la jógee daan nañ bind ay way di ko way ci jamonoy jaahiliya waaye ñu ko waye ci làmminu arab moo tax ñuy wax kon xasida làmminu arab lañ ko doon wayee waaye bu ñuy wax nag njàngum xasida ci yoonu murit ki nga xam ne moo ko yeesalaat teg ko ci yoonu lislaam njàng moom nag ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba gën a siiwee ci xaadim rasul mooy ki nga xam ne moo dekkalaat njàngum xasida indi ci nag yeesal gu am solo di jëfandikoo wàllu arut jëfandikoo nu woo xam ne néewaa na di koy gis mu mokkale ko noonu peegee xam-xam bi noonu ci xeetu bari yëpp mu fukki baxul ak juróom-benn yi aroot ak xafiif ak basit ak ojas ak gee topp yëpp di ko jëfandikoo woo xam ne mokkal goo xam ne néewaa nañu gis ko mokkalee noonu Cheikh Ahmadou Bamba nag taxawaayam ci diine lislaam ni ma ko waxoon ca jamono yi nga xam ne ñëw na ci réew mi ci 19e siècle suñu ba may na ko mu fexe ba te tubaab bi ci soppi guñ bëggoon soppi sunu dundin ak sunu ruu ak tàggali ak sunu diine moom Cheikh Ahmadou Bamba ci xasida yooyu ci la ko amee muy jumtuwaayam di ay ngànnaayam Cheikh Ahmadou Bamba nag daal di dundal nag xam-xamu islaam ci xeeti way ak wayin yoo xam ne gëjës na koo dégg wala musuñu koo dégg kon it ñu xam ne njàngum xasida dugg na ci biir diine lislaam ci murit ni muy dundee diineem ak mbatitam mu nekk loo xam ne da ci jaamu yàlla di ci bëgg waaye it sax bu amee naqar sax dana am xasida yoo xam ne moom lay jàng ngir wàcc xolam kon mu mel ni kon njàngum xasida buñ ko doon wax daa doon njàngum moo xam ne day
njàng moo xam ne day yee day dundal ak ruux bon wax ci alxuraan ne alaa bi zikrillahi tatma'innul xuluub ndax tudd yàlla day du leeral wala du nooyal seen xol yi dëgg kon ruux am na lu koy dundal di ko jox ak leer mu ci nàmp ca leer googee ci yëkkati ko ci tàqali ko ak bakkanam ak bànneex ak adduna ak seytaane nee na loolu moom la xaside yi nag di def ci nit ki nga xam ne kon xaside yi suñ koy jàng day sol xolub ki ko jàng daf koy sol ak leer loolu day teqale rek ne wàllu woy yi nga xam ne wàllu àdduna la day doon si wuute gi mu wuuteeg yoonu mu jàng murit mooy jàng xasida ci yenn xasida boo xam naa ne bu ñu xasida ci yoon mooy jubluwaay ba ndax xasida moom yàgg naa am di ko jàngee neneen di jublu leneen waxoon naa di jublu jigéen di woy jigéen ñi ak sàngara waaye yii nag dañ ci jublu dëgg liggéeyal boromam moom la ci Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul jublu noonu nag ñi nga xam ne deret noonu lay doxee ci yaram xasida gi bu duggee ci xolum nit ki day jaxasoo ak ruuxam jaxasoo ak deretam maanaam sol ko ak leer goo xam ne dana leeral gis-gisam dana leeral xolam dana ko nooyal cër boobu nag moom la alxuraan di liggéey boobu alxuraan di liggéey moom la xasida di liggéey mooy alxuraan ñu ngi ko waxoon sànq alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub wala zikrullahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun loolu yëpp dana wane ne kon màggaayu xasida doon ka nga xam ñun ñëpp nga xam ne balluwaayu xasida moom alxuraanu karim la génn ñëpp ne Cheikhuna Ahmadul Xadim moom dafa def balluwaayu xasida muy alxuraanu karim ayatul quraan yi ci lay jël di ci tàgg suñu borom tabaaraka wa taala ak di ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag dana doon loo xam ne dana yëkkati ruux gi bu ko waxoon jële ko ci ay maqaamaat yu bari ba yóbbu ko ci maqaamaatu ruuhiyya moo tax moo xam ne su may xasida ni dana yaram murid bi dana defar ak ruuxam du jarut soo muy dugg xalwa kon loolu am na solo bilaa xalwati wallaahu kama aqna tuwasul aqlaami ilallaahi abidan bilaa xalwati wallaahu abqa kama aqna kon xasida yi doon am nañ cër bu mag ci ñu yëkkati nit ki ngir seetal ak ruuxam loolu nag muy doon lu am solo loolu moo tax kon xasida doon loo xam ne dana leeral ne ci ne xasida moom ki koy yow itam xasida Cheikhuna Ahmadul Xadim dañoo làmboog leer goo xam ne dana indi sax ñu am laaj ndax xasida yi moom maanaam wahyu la wala ilham waaye buñu mënti doon rek Cheikhul Xadim moom bu waxee sax baatu wahyu mën ngay wax ne ilham la ci jublu bu waxee ilham tamit wahyu la ci jublu ndax dubbi mu nawwaran bi nuuril wahyi wa xaadina xayru ulumul muhyi loolu bu ko waxee da lay wóor ne kon ci xam-xam bii muy wax day xam-xam boo xam ne bu xóot la bu sori la boo xam ne ku suñ borom tàggatal boppam moo ko mën def nga xam ne li mu wax ne man de maa ngi jëlee samay bind ci lawul mahfuus loolu kon dafa nekk loo xam ne lu am solo la moo ko waxal boppam te bind ko mu leer nañ kon xasida dafa am mbokkoo am cosaanu loo xam ne mbootam wala fa muy balluwaayam alxuraan la kon xasida nekk na loo xam ne dana yëkkati murit bi ci marale ko ak boroomam xamale ko ak boroomam bëgg loo ko sallallahu alayhi wa sallam te it maanaam doon loo xam ne dana defar ko dana ko defaraale ay cëram ñu ngi leen di ziar ñaan subhaanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp